ci jàngat nag dañuy ñëw tey ci dëkk bi noo ko gisee ndax Sadio tam màggalu daaw beneen ñeneen a fi nekkoon màggalu ren ñeneen a toog tey nga nekk Sénégal kon war nga ci am jàngat tey ci nguur gu bees gi nga xam ne ñoo fi toog. nguur gu bees bi li ma ciy wax rek du bari parce que tey ñun ñëpp ay sénégalais lañ tey sunu borom mooy joxe nguur te sunu borom ci loxo. président Diomaye la ko teg kon yaakaar naa ne muy opposition muy Sénégal lambda ñu ñëpp dañu war a doon benn say nekk ci ginnaaw président Diomaye jàppale ko pour mu réussir parce que su réussirul Sénégal mooy nekk ci guuta kon te moom la fi yàlla teg na ko sénégalais yëpp jàppale su ko defee mu réussir attentes yi nga xam ne moom la sénégalais yi di xaar ci moom mu mun ko réussir parce que tey sénégalais yi coono moo taxoon ñu bëgg changement tey du loo xam ne nit ñi ñoo ko bëgg sénégalais yi ñoo bëggoon changement tey nag président Diomaye la fi teg y a des choses mooy li may wax Sénégal kenn mënu ko defar ci ñaari fan wala ñetti fan wala weer il faut que les sénégalais soient patients il faut que ñu patient xam ne tey nit ki pour mu liggéey foog mu jël temps. parce que Sénégal du réew mu ndaw benn at mënoo fi ne tey ngeen di laaj ci nit ki résultat nit ki soo ko falee da nga koy jàppale accompagner ko mu créer des emplois loolu la gars yi di xaar ci ñoom wàññi dund bi parce que dund bi cher na métti na parce que ñun foofu la ñuy xaar président Diomaye te moom li am tax mu neex parce que ñoom xam nañ ñun li suñu bopp li nga xam ne moom la ñuy dund jaar nañ ci parce que xam nañ ñoom seen wax soo waxee ñu ne ñoom nu ñu mën a def ba wàññi dund bi. créer des emplois baykat yi gis seen bopp sénégalais bi nga xam ne moo gënoon nekk ci suuf mën a gis boppam loolu kon tey yaakaar naa nañ ñun ñu ngi leen di xaar ci li nga xam ne ñoom lañ promettre sénégalais yi te ñun tamit ñu war a nekk seen ginnaaw jàppale leen pour ñu réussir loolu parce que réussitu Diomaye mooy réussitu Sénégal te comme mooy suñu président de tous les sénégalais mënuñu def di ko lu dul ñaanal ko réussite totale. parce que su réussir total les sénégalais ñoo ci gis suñu bopp suñuy njaboot ñoo ci gis seen bopp ñun ñuy wax ak yow tamit dañ ciy gis suñu bopp kon nag dañuy war a nekk ci ginnaaw Diomaye président daara bi jàppale ko moom la fi yàlla teg ku mu neex ku mu naqari moom la fi teg kon ñun ñëpp nañ def benn say ne ci ginnaawam jàppale ko pour mu réussir man loolu laa amoon pour wax ci loolu. macha allah loolu rafet na waaye nag ku ne xam na ne jamono bi dëkk bi yëngu na da ngay gis ñooy ray nit ci ray gu ñu tegut fenn ba ci bërki Dembo Ndiaye xam naa ne war nga koo gis ci réseaux sociaux yi muy Aziz Dabala ñu ray ko moom ak ki mu nekkaloon mu nekk loo xam ne dafa bëri torop buñ ko déggul ci weer bi ñu ngi koy dégg tey ban jàngat ngay def ci. dañ koy ñaawlu jëfin bu ñaaw la parce que façon biñ ko defee sax dafa ñaaw. parce que Sénégal ñun du ay nit njaay lañ duñu ay xar duñu ay mala xar sax soo koy rey wala nit di nga am noo ko defee ba nga xam ne moom du yëg sax la nga ko war a def asuma nag ñu tiim nit yor seeni ngànnaay koo xam ne amul ak yow benn problème jox ma lii may ma lii mayuma la nga def ko jëf ju ñaaw jooju dafa ñaaw kenn rafetlu ko te mooy li may wax rek gis nga nit ñi dañ war di ànd ak seen ngor doylu parce que lii yëpp ñàkk a doylu ak ñàkk ànd ak ngor moo waral lii parce que man li may wax rek gis nga képp ku nga xam ne nii man dama naan dëkk bi liggéey mi ngi fi de mais dafa les dañuy taamu agression sax bu njëkk ay guddi nga ko doon gis mais léegi ci bëccëgu ndar kàmm ngay gis ñuy agressé nit nii jaxran ci bëccëg ne la jox ma li nga yor par force lañ koy foqati soo ko nangul ñu rey la mbaa ñu gaañ la yaakaar naa ne nag tey loolu dafa war a denc ci Sénégal waaw dafa war a dool ci Sénégal waaw nañu jàppale ci kaaraange gën ñu ko renforcer ba nga xam ne sawaay am na yoo xam ne yenn ñaawte fi dina fi jeex waaw loolu nag ñu ngi ci interpellé nguur gi Sénégal pour ñu jàppale ñu gën ñu renforcer sécurité bi jàppale ñu ba nga xam ne am na yoo xam ne yu bëri yoo xam ne yi fi am dina fi deñ parce que man j'ai confiance à notre police
j'ai confiance à la gendarmerie nationale parce que gëm naa ne ci ñi gën a xarañ ci àdduna bi lañ bokk. waaw parce que tey xarañte moo tax ñu jàpp lii ñu def suñu amutoon xarañte lii duñ ko jàpp parce que fee yoo xam ne fekkee wuñ ko amul benn témoin yaa ngi dégg ñu def seen enquête mën a manœuvrer ba jàppale assassins yooyu kon yaakaar naa ne kon am nañ police bu meilleur am nañ gendarmerie bu meilleur li ñu mën a def on les demande que ñu gën a renforcer sécurité bi parce que man dooy gis li tax ma kontaan ci moom des fois da ngay gis dañuy dem ci ay quartier di def ay ronde nocturne waaw yooyu nañ ko gën a élargir ci quartier yu bëri surtout ci banlieue bi parce que ñaawte yu bëri fa lay amee waaw loolu moom daal ñu ngi ci interpellé état mu jàppale ñu gën ñu renforcer police bi gën ñu renforcer gendarmerie pour sécurité askan bi parce que loolu noonu parce que askanam moom pour mu mën a liggéey nekk ci jàmm askanam day nekk ci jàmm pour askanam nekk ci jàmm nag moom mooy xool noo xam ne ni dina mën a yokk sécurité bi ba nga xam ne ñoom dinañ mën a yor kaaraange de tous les sénégalais waaw loolu daal ñu ngi koy ñaan di metti lu bu baax a baax tamit li nga xam ne am na ci artiste boobu waaw parce que nit ku baax la nit koo xam ne da doon reeloo nit ñi macha allah ñu ngi koy jaale famille yëpp waaw ko ñaanal di ñaan yàlla nag lii gëj ci réew mi parce que lii koy bannir yàlla bu mu amati waaw loolu daal laa am lu may wax bu baax a baax. comme ni nga ko waxee loolu am na solo ni ñu bëri dañuy naan loolu yëpp li koy indi mooy ñi nga xam ne dañoo nekk ci réseaux sociaux yi di saaga di wax ju ñaaw ba dañuy dem ba dañuy laal sax kilifa diine yi yow ji loolu ban jàngat nga ci. mooy li may wax sénégalais itam man dama yaakaar ne sénégalais yi ñoo leen may doole boobu parce que da ngay gis nit koo xam ne yaa ngi dégg day ñëw di wax ci yàlla di wax ci leneen te duñ ko sax bàyyi xel ñoom daal yaakaar naa ne ñoom nit ki saaga lañ gën a mën a déglu. que nit ki nga xam ne mi ngi leen di woo sax ci yàlla wala di leen wax ci ni nga xam ne moom la ñu war a defaree Sénégal moo tax may bannir loolu parce que nit ñi tamit réseaux sociaux yi war nañ xool bu baax a baax nit ci liñ ciy wax ñu ormal parce que fii dëkku teraanga la dëkku lislaam la dëkku Serigne Touba la dëkk maam El Hadj Malick la kon yaakaar naa ne soo nekkee ci dëkk boo xam ne nit ñi ay kilifa diine ñoo fa nekk war nañ di orma suñuy kàddu bu baax a baax di xool li ñuy wax ak ni ñuy toogee. waaw loolu daal maa ngi koy ñaan tous les sénégalais nañu arrêté di xam parce que internet journal dafa doy waar dafa nekk loolu xam ne dafa compliqué trop parce que sooy xool jamono yi nga xam ne internet ak réseaux sociaux yi am na doole ci la yenn yu bari yu ñaawteef yu bari kon yaakaar naa ne nag lépp lu ñuy wax ci internet dañu war a xam ne suba suñuy doom dinañu seetaan suñuy sët dañ koy seetaan parce que daf fiy des te loolu nag war nañ ci di bàyyi xel. parce que dama yaakaar ne ñoom suñuy def du ñu bàyyi xel ci loolu parce que c'est des traces yoo xam ne da lay topp te yooyu moom ñi ngi ñaan ñuy def yooyu yëpp ñu bàyyi ko quoi.